Bonjour, ces internautes Wassare célébrités d'Adlen Akdjam et bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Comme d'habitude, kaa yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Coowal daal di Wally Ballago Seck yi dafa mel ni coow lu jeexagul mais bu ñu yaakaaroon ni sax démb gannaaw ba Abba génne woon daal di koy photo teg si benn son lii di Ndongo Lo mu si doon wax naan dindi tuuma du ragal la waaye seeta sa der la gars yi yaakaar ni coow li jeex na waaye kii di waa Jamra ñu gën nga xam si Mama Matar Jamra moom tamit démb defaat beneen point de presse jàkkaar ak journaliste yi ne leen dàll yooyu ay dàll góor jigéen la te c'est la dernière fois ñuy jox avertissement kii di Wally Ballago Seck parce que chaque mois de juin dinañ def benn acte bi nga xam ne nii day renvoyer si maanaam ñi di góor jigéen ñi soo ne fi t-shirt ñu bàyyi ko mu daal di def sac ñu bal ko waaye bii mu tegaat si ay dàll waaye dafa mel ni fu mu toll nii net kii di Wally Ballago Seck moom ba léegi moom si yoonam déggu leen benn yoon parce que démb bu muy quitté Sénégal di dem extérieur États-Unis bu ñu jàppee si yenn information yi am moom Wally Seck même daal di la sol daal di dugaat aéroport daal di génnaat réew mi est-ce que peut-être waa Jamra lu ñu yaakaar ni moo am ou pas wala est-ce que Wally Ballago Seck comme ni ko ñeen di waxee dafa lënkoog ak nii di borom ñaari tur yi moo tax à chaque fois mois de juin mu daal di génnee yenn yu mel nii fu mu toll nii moom coow léegi gën a takkaar naa si waa Jamra moom ne leen bi mooy dernière chance mate Gris Bordeaux bi mooy sa dernière chance buñ paree foofu am na keneen ki nga xam ne nii mun nañ jàpp ne moom jege na loolu kii di Wally Ballago Seck mais kii di Pawlish Mbaye démb lañ ko invité woon foofu sa émission boobu nekk DSTV moom mu fay wax kii di Wally Seck ne na xam ne moom kilifa la Wally Seck na xam bu baax a baax kilifa la buy sol yenn yi na ko xoolaat bu baax a baax xool ay fansam parce que ñoom tamit war nañ sonn bu baax a baax waaye ça moom dëgg bu wér peng la Pawlish Mbaye peut-être gars yi yaakaar ni des fois daan Pawlish Mbaye day comédie waaye gëm naa ne ñuy wax Wally Ballago Seck dëgg la plupart bu ñu doon compter 5 personnes moom la du si génn te la preuve da ngay xool Wally Seck ñu muy àndal ak peut-être ñu ko wër ñëpp Pawlish Mbaye bokk na si ñi nga xam ne nii Wally gën na respecté lool peut-être comédie bi muy def waaye gëm naa ni ànd naag fulla bu mat sëkk moo koy internet ci Wassare célébrités ni noonu tey seen biir rubrique sur le plat comme d'habitude kaa yëpp lañuy jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul ciao merci beaucoup n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrités ciao.